jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yu Mouhalim info asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fukki waxtu ak ñaar di midi yu tegal ñeent fukki simili moo jot fii ci groupe Mouhalim info numéro 5 tey jii altine ñaar fukki fan ci weeru février ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru wolof nday koor weeru rajab maanaam daal jàpp leen na tey mooy doon séntu bu njëkk ci li nga xam ne moo di weeru Chaabaan tey mooy doon séntu bu njëkk bi. ñu ngi ci groupe Mouhalim info numéro 5 fas yéene ne baaxee li ñu itam ci xabar suba ak léegi ginnaaw bu ñu nuyee itam mboolem auditeurs yi nekk ci groupe Mouhalim info numéro 5. xabaar yi dañ koy tàmbalee ci aw tiis wu am ca Bambilor démb ñaari oto mbëkkante waral ñaari nit ñàkk seen bakkan am itam juróomi nit yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb ñu sukkandiku ci Libération da nga daal démb ko jamonoy 19h maanaam ñeenti waxtu ci. wala bokk juróom-ñaari waxtu ci ngoon ci la benn daal sox bu metti am ci benn biis tata ak benn oto bu ndaw boo xam ne oto bu ndaw bi sax nee ñu marque Citroën la Citroën 4 nee nag ma nga amee ci diggante fa ñuy wax Gorom ak Déni. accident boobu nag bu ñu doxee seen diggante maanaam ñu mbëkkante jur na jéeya ndax ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan juróomi nit am nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu rawale leen. Mouhalim info. lan moo waral waa Pastef daal di annulé meeting bi ñu bëggoon amal ci diggante Mbàkke ak Touba xam ngeen ne démb ci ngoon dugaloon naa xabaar boobu ñu ngi ko sukkandikoo woon ci waa Seneweb doon wax ne waa Pastef daal nañu dakkal li nga xam ne moo di meeting bi ñu bëggoon amal ci diggante Mbàkke ak Touba ca article ba nag Seneweb dañoo waxoon ne daal ba fii xamaguñu lan moo waral daal di koy annulé waa Seneweb nag tey jii ñoom ñoo xëy bindaat sukkandiku ci këru xabaar gii di L'As Quotidien di wax lan moo waral ñu daal di far daal gàntal meeting bi nga xam ne Pastef bëggoon nañ koo amal ajjuma gii ñu dëgmal ca quartier Ndoyeen nga xam ne sax jotoon nañoo bind demande d'autorisation ba jébbaloon ko préfet bu Mbàkke di Amadou Diop waaye nag demaat nañ xamal ko daal ne ñoom dañuy far bàyyi meeting bi. bu ñu sukkandikoo kon ci Seneweb ñu sukkandiku ci L'As Quotidien daal nee ñu ci benn poste boo xam ne Cheikh Thioro Mbacke coordonnateur bu Pastef Touba ma ngay wax daal lan moo waroon di koy annulé te du dara lu may daal ndigal lool. ku tedd ki ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides daf koo jox Baye Fall yi ci lu mu leen sant ajjuma gi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février ci ay liggéey ñu amal ci diggante marché Ocass ak yeneen ci ay dëkk yeneen yoo xam ne warab yi nekk ci dëkk bu sell bii di Touba. ñoom nag xam nañ ne ñaari dar yi dañoo tolloo te bu sëñ bi wootee keneen warul woote ngir nag wàccoo ak bëgg-bëggu sëñ bi tax na ñu bàyyi loolu ñu bëggoon def te digal nag mboolem ñi ànd ak Ousmane Sonko te nekk fii daal ñu dem nag daal di jàppale ji Baye Fall ji. Baye Fall ci ndigalul sëriñ bi maanaam daal bu sëñ bi wootee ñoom sëñu ñoo woote ngir nag daal wàccoo ak bëgg-bëgg sëñ bi comme bis boobu sëñ bi daf caa joxe ndigal jox ci ndigal Baye Fall yi loolu moo waral kon ñu daal di dakkal seen meeting bi ñu bëggoon amal ci diggante Mbàkke ak Touba. Mouhalim info. le procureur général moom day jokkoon ak waa DIC ginnaaw plainte boo xam ne Ousmane Sonko daf koo def ñeel ki ñuy wooyee maître Pape Samba Sow. procureur général père de la cour d'appel de Dakar. jokkoo naag waa division des investigations criminelles DIC daal di leen di wax nag ñu daal di càmbar plainte bi nga xam ne Ousmane Sonko daf koo def teg ko ci kaw ndoddal ki nga xam ne moo di maître Pape Samba Sow ci lu ñeel mbirum Sweet Beauté bu ñu sukkandikoo ci kaw xabaar gii di Les Échos. Ousmane Sonko leader bu Pastef daal moom day ma ngay tuumaal maître Pape Samba Sow mii ci Sweet Beauté ay mbir yooyu ne daf ko caa def bokk na ci yem koy tuumaal daal moo di li ñuy woowee association de malfaiteurs. tentative d'escroquerie à sisma waaye itam lu ñeel ay mbir yooyu def na ko daal ci jaare ko ci wàllum yoon ak yeneen mbir yoo xam ne daal jàpp ba ci sax corruption ki ci aju Ousmane Sonko daal yu yëpp jàpp na ne moom Pape Samba Sow mii daf ko def ci mbirum li nga xam ne moo di affaire Sweet Beauté moo tax nag daal moom mu daal di dem saisir ki nga xam ne moo di def plainte ca procureur général nag jàpp ne kat loolu kon lu ñu war a étudier la ba tax na jël na dossier bi jox na ko waa DIC ngir ñu woolu Pape Samba Sow diglu ko ci plainte boo xam ne Ousmane Sonko te na ko ci kawam. Ousmane Sonko kat ginnaaw bi nga xamee ne yëg na ne siis bii di Omar Maham Diallo nanguwul woolu ki nga xam ne moo di maître Pape Samba Sow mii ak Dior Diagne diglu leen ci dossier bi ci nag daal di saisir ki nga xam ne moo di procureur général ngir daal mu bëgg mu topp mbir moomee. moom Pape Samba Sow mii ñu wax ne am na ak jege ñaaloo maanaam daal am na lu mu jegee ki nga xam ne moo di Mamour Diallo nee ñu itam moom. mooy avocat médecin bii di Alfousseyni Gaye mii nga xam ne neñu ba Adji Sarr waxee la mu wax ca Ousmane Sonko def na ko
médecin ba mu dem ngir mu war koo firndeel moo ko xool muy Alfousseynou Gaye mii. wax nañ itam ne Pape Samba Sow mii buñ sukkandikoo ci information nee ñu moo bindal Adji Sarr pelante ba mu yóbbu ca yoon di ko ci tuumaal mbirum yàkkataan ga ca aju. Mouhalim info. waxtaan ci diggante opposition bi ak président Macky Sall Khalifa Sall moom jàpp na ne daal loolu lu war a mën a nekk la. tension politique bi maanaam muy jamono ji fi nga xam ne ci la mbirum politique ci réewum Sénégal toll am ñuy tiit ne mën naa yóbbu ci réew mi foofu daal du gënal kenn ngir wattandiku lu nu mel nag ki nga xam ne moo di leader bu taxaw Sénégal di Khalifa Sall nekkoon ancien maire bu Dakar moom daal jàpp na ne leen dong moo war a mën a daal apaiser climat politique bi fi mu toll saa si tombé te mooy toog waxtaan. waaye nag à condition que état bi bàyyi lii mu nekke di jàpp opposition bi di leen fitnaal di leen arrêté yéen teg ay coono mu bàyyi ko ba noppi nag woote waxtaan ngir ñu waxtaan discuter loolu de su amee jàpp na ne li ñuy tiit ci réew mi ëllëg mën naa bañ a am. moom socialiste bii daal jàpp na ne kon ñoom contentement rek la ñu am su fekkante ne waxtaan mën naa am ci diggante opposition bi président Macky Sall jàpp na ne lu war a mën a am la. xëy na nag moom xaw naa tiit ci avenir am moom président Macky Sall ak itam ñi nga xam itam ñoo ko jege xëy na seen avenir ëllëg tax na yu bare daal ñu koy xalaat waaye daal moom nee na ci réew mii nga xam ne si daal Senghor moo ko jiite woon ba tey jii ñuy wax ak yéen dund nañ jafe-jafe yu nekk ci wàllum politique waaye ki cappaandaw ga daal waxtaan rek mooy li nga xam ne moo ko daal di lijjanti mu jàpp na kon daal ñoom du ñu mas a dàq benn yoon toogu waxtaan ak président Macky Sall ngir jàmm wala boog ngelawal jàmm daal di nag uppaat ci askanu réewum Sénégal. Mouhalim info. ba tey ci xabaar yi Mouhalim info dañuy wax ci bëgg-bëggu parti PUR ñoom de li ñu bëgg mooy ñu bàyyi ci na mu gën a gaawee seen ñaari député yii di Massata Samb ak Mamadou Niang démb lañ doon màggal seen ñaar fukkeelu at ak juróom parti de l'unité et du rassemblement PUR ñu ko doon amee nag ca stade Amadou Barry nekk ca Géejawaay foofee daal occasion ba fa la ñu jaaree ñoom ñii di ay militants ci ginnaaw Serigne Moustapha Sy sàkku daal ñu daal di bàyyi député bii di Massata Samb ak député bii di Mamadou Niang ñoom ñaar ñi nga xam ne dañu leen a jàpp ginnaaw bi ñu condamné leen loolu nag maa ngi xewoon ci weeru janvier bi ñu génn juróom benn weer lañ leen tëj yoo xam ne daal lañ leen ci topp mooy dóor ba gaañ nit ci loo xam ne yaa ko tey ñu ne dañ ko def ci kaw député bii di Amy Ndiaye Gniby ñoom daal nee ñu jamono ji li ñu gën a bëgg mooy nañ leen bàyyi ci na mu gën a gaawe li ñuy sàkku daal mooy nañ leen bàyyi di loo xam ne bokk na ci kàddu yi nga xam ne maire bu Thiès Est yëkkati na ko di docteur Mamadou Djité nee na ñun day contentement rek lañ am ci sunu ñaari naataangoo yii mooy ñaar ñi nga xam ne daal ci ñoom la ñu far di wax ak ñoom ni leen yéen ñi nga xam ne daal yéenay yow Massata Diack ak Mamadou Niang xam naa ne sax yéen a ngi ñuy seetaan fi ne ni en direct depuis ci prison bi nga nekk ca Rëbës ne nag ñëwoon naa fan yi seet si leen waaye fekk naa ci yéen dal ak dal waaye itam ngeen wane ne yéen li ngeen def amut lu ngeen ciy rëccu bu amaatoon tey ndaw si def li mu defoon ngeen defaat li ngeen defoon kon day yéen ñu maanaam daal li ngeen nekk lu ngeen gëm la kon nag ñu ngi seen ginnaaw waaye daal di sàkku ca na mu gën a gaawee nag nañu leen bàyyi ndax fi ñu leen tee du seen place ndaje la moo xam ne nag ay leader yi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi tey woon nañ ko bokk na ke ñooñee Malick Gakou ak doyen Habib Sy ak président parti Pastef Ousmane Sonko Mouhalim Ousmane Sonko avertit et menace le président Macky Sall daanañoo léegi ci yàkkale xabaar boobu yi ginnaaw bu nu santee bu baax gërëm suñu partenaire bii di waa Naturel Pro ay jàmbaar a ngi nii yooyu dañuy yëngu ci wàllum transformation maanaam soppi gàncax yi nga xam ne ñoo sax fii ci réewum Sénégal di gàncax yoo xam ne suñu borom da ca lëmaale secret yooyu yëngu ci wàllum faja gi ci aju ñu di ko soppi ngir askan wi mën koo jariñoo di yëngu ci wàllum beauté maanaam nga defar sa der ba am ko na nga ko bëggee wàllum am jafe-jafe yor gu yaram ñu topp toll ko jaare ko ci nag ci gàncax yi nga xam ne gàncax la yooyu lu ci bare bari suñu borom def na ko ci wàllum faja gi ci aju yow mi nga xam ne da ngay faral di soppi sab der fal da nga ko doon def ba mu jigi saw yaram daal mel noonu gën a lutu la nga bëgg daal mu dellu na nga meloon Naturel Pro am nañ ci ay produits yu am solo maanaam ay saabu ak ay diw yoo xam ne boo ko toppee mën naa dem ba delloo sa der na nga ko bëggoon yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe ci wàllum der comme wasalik itam saw yaram di wow mel ni say loxo ak say tànk di wow te xamoo lu koy def say karaw di dagg di damm rek waxtu wu nekk yooyu yëpp daal Naturel Pro am nañ ci ay produits yu am solo yooyu bu ñu la ko joxee boo ko jëfandikoo mën nga caa gis lu kawe sa njort lu ñeel wàllum faj yow mi nga xam ne hémorroïde relationnelle wala tension wala ndoxum siti Naturel Pro am nañ ci ay garab yu am solo yoo xam ne itam baax na ci lool
Naturel Pro nag ñoom ña nga ca Dakar Kër Mbaye Fall ak ca Thiès fala la ñu samp li nga xam ne moo di entreprise la bu samp foofee yaatal nag seeni wànqaas fépp ci réew mi ngir askan wi mën cee jot bu baax a baax. bu dee ci Touba nag ñu ngi ci ancien garage boo melee ne ku dëgmal corniche Sëñ Seex 100 mètres fii tolloog clinique Gaye foofee nag fala seen bitig nekk ñoo taqaloo ñoo clinique Gaye seen numéro téléphone fii ci Touba di 77 724 24 12 77 724 24 12 foo nekk ci biir réew mi te bëgg am nag xam fañ nekk wala ngay toon ci ñoom numéro bii nga leen di wooyee 77 024 89 08 77 024 89 08. président Macky Sall Ousmane Sonko mi ngi koy averti ma ngi koy dànkaafu ay itam nag di ko menacé Ousmane Sonko démb ci dimanche gi bi muy teewee ñaar fukkeel ak juróom bi nga xam ne moom la waa parti PUR doon amal di fête seen anniversaire foofee daal fa la Ousmane Sonko leerale nag korog ba mu jigee tribunal di ñibbi lan moo waral élément yi nekk ci CICN ak BIP daal di koy jël mu jàpp ne daal ñoom dañ ko doon jël ngir protéger ko rek tax mu jël ko Ousmane Sonko ne ci jamono ji nga xam ne jàmm ak dal mooy li nga xam ne moom la ñu bari di xaar ñu bëgg ko ci réewum Sénégal te jàpp nañ moo war a am kenn ku nekk def lu koy saxal nee na président Macky Sall dama loolu di yitteem président Macky Sall daal yitteem mooy engagé maanaam jël ay milices armées ci yoo xam ne ci réew mi lay nekk daal ngir ñu defal ko ay mbir yu doy waar. nee na alxames gii di jàll ba may ñibbi bay tollee corniche ouest bi daal nee na daal ay grenade lacrymogène ak i mbirum fital gi caagi daal nee na la am ay nit yoo xam ne dañ ko yoroon. yoo xam ne dañoo mel ne ku bokk ci ñi nga xam ne ñooy convoi wala boog ñu bokk ci li nga xam ne moo di force de défense et de sécurité yi alors que bokkuñ ci ay nervi lañ ay militaires yoo xam ne Macky Sall moo leen recruté. nee nag kilo yi nag ci la force de l'ordre yi daal di ñëw nag ngir daal ne xamal daal ne da am ay nit yu ñoo xam ne dañ laa nar a infiltré dugg sa cortège te xëy na la ñu sam bëgg ci yow jaaruwut ñoom nag ngir protéger ko moo tax ñaari koy jël dugal ko ci seen fourgon bi leen de boobu yi daal di koy yóbbu ca këram. Ousmane Sonko mooy wax de ci teewaayu Habib Sy ak Malick Gakou ci aju moom Ousmane Sonko daal mu daal di wax ne lu métti nag moom daal du bàyyi benn yoon malgré nit ñaa ngi wax luy tax violence bi ci daal di dakk at rek war suñu digganteeg élection présidentielle atum 2024 moom leader Pastef bi daal ba léegi ma ngay wéy di wane ak opposant waaye itam di wax daal président Macky Sall mii dafa jeexal te comme jeexal na nag 2024 nañu abal réew mi. mu ne président Macky Sall daal bu fekkente ne déggoo mën naa la wax ci ay langues yi bari na jeexal nga président Macky Sall gasi bu fekkente ne ci wàllum pulaar président Macky Sall xamal ne banban bu dee ci joolaa mu ne la banta bu dee ci soose mu ne la gàmm maanaam daal ci làkk yu wuti daal la ko wax ne ko daal jeexal nga waaye daal te ba muy jeexal nag mu daal di koy menacé ne ko président Macky Sall maa ngi lay xamal ne mboolem ku bokk ci suñu coalition bii nga xam ne daal ñun ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi sa nervi yi kenn ki ñoom laal na ko na nga xam ne pare lañ lay fekk daal lay déloger maanaam daal na nga xam ne suñu coalition bi moo ku nekk képp bokk ci coalition Yewwi Askan Wi wala bokk ci opposition bi sa nervi yi andil ko jafe-jafe na nga xam ne yow doo ko nettali pare lañ lay fekk jëlee la fa ndax askan wi ñoom ci woowam mbirum dictateur gi caaju moom duñu ko nangu te duñu ko nangu benn yoon Mouhalim Info. am na beneen waaye boo xam ne jàpp nañ ko bopp ci parti Pastef la bokk mu mel ne daal jàpp gi ñuy jàpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef lenn ki ñoom daal ma ngay wéy benn responsable parti Pastef a ngi nii boo xam ne ma nga nekk ca Kaffrine nekk chargé de la communication di wéy ko turu Abdoulaye Thomas Faye nee ngi jàpp nañ ko ba placé nañ ko garde à vue samedi bii ñu génn ci jamonoy ginnaaw bi midi weesoo moom daal jamono ji ma ñu placé garde à vue ci section de recherche bu Thiès li tax jàpp ko nag mooy daal appel à l'insurrection ak yeneen i mbir maanaam daal woote fitna rek ci gàttal nee ngi nag li ko war a mooy ci benn post boo xam ne def na ko ci page Facebook am moom mii nag nee ñu ku actif la ci réseaux sociaux yi jaare ko ci compte yi nga xam ne am na ko moom Thomas Sankara Faye nee ngi dañu ko jàpp ginnaaw ab post boo xam ne def na ko ci réseaux sociaux yi wala def ko ci Facebook jaare ko nag ci naqarlu lii nga xam ne def nañ ko Ousmane Sonko keroog ci alxames gi ginnaaw bi nu ko jëlee ci otoom dugal ko ci oto bi leen de yóbbu ko këram mu jàpp na daal mbir moom daal neexu ko mu daal ci def nag réaction bu xaw a tàng wala mu def ci réaction boo xam daal jàpp nañ ne ñoom takk der réaction bu jaadu ñu daal di koy jàpp bu ñu sukkandikoo ci libération ba tey libération di xam ne daal li waral nag section de recherche bu Thiès mën a amal lu ni mel mooy dañoo sukkandiku ci brigade de recherche bu Kaolack ak brigade territoriale bu Kaffrine ngir mën a jàpp ki nga xam ne moo di sëñ Faye mii sëñ Faye mii nag ab jàngalekat la nañ ma nga jàngale ca lycée technique bu Diourbel ginnaaw bi nag bi ñu ko jàppee la ñu ko nag yóbbu ca Thiès libération ba tey fàttali na ne waa ji nga xam ne
moom lañ jàpp ne ñu maanaam jàppoon nañ ko ci année yee ñu génn li waraloon ñu jàpp ko nag moo di offense au chef de l'État maanaam xotti war may njiital réew mi président Macky Sall loolu waroon njëkkoon ko jàpp kon jàppaat nañ ko di ko toppee appel à l'insurrection ak yeneen i mbir Mouhalim Babacar Diagne bu CNRA ma ngi wéy ji dànkaafu ñi nga xam ne ñoo yor ay télé yi ci aju ci réewum Sénégal te jàpp na daal dañ cee wane lool te mu jàpp dañ cee wane lool jaaduwul lanu ñëw léegi ci àkkali xabaar bi ginnaaw bu ñu sante baax gërëm suñu partenaire bi di waa Touba aviation tourisme di ngi ci wàllum tourisme durable di jaay ay billets d'avion ci bépp compagnie ma di bëgg yow mi nekk ci biir réew mi réewum Sénégal yow nga nekk ci bitim réew bëgg a am billet d'avion ci compagnie bu la neex mën ngaa jokkoo ak waa Touba aviation tourisme ñu jëndal la ko wala bokk ñu jaay la ko même en ligne yónnee la sa billet. waaye itam di yëngu ci wàllum assurance bépp anam location de voiture dañ ciy yëngu transfert d'argent itam dañ ciy yëngu sans cambio moo xam nga yor euro wala dollar bu ko def CFA wala nga yor CFA bu ko def euro wala dollar dañ ciy yëngu réservation d'hôtel itam dañ ciy yëngu. ñoom nañ ci Touba route de Guédé boo dépassé bu la Sir Baye Mor lay bala nga Kër ak Kébé seen numéro téléphone di 33 975 20 55 33 975 20 55 77 643 27 70 seen adresse email di ahmadou94@gmail.com kon ñu wëyal wax ci dànkaafu bi nga xam ne Babacar Diagne bu CNRA ma ngi koy dànkaafu lenn ci ñor ay télévision ci réewum Sénégal Babacar Diagne nee na CNRA du ñu bàyyi kenn ngay teg ci sa télé ay waxtu wala ngay def direct yoo xam ne daal la muy wane mooy mbirum violence ne duñ ci bàyyi kenn président du conseil national de régulation de l'audiovisuel CNRA moom daal delluwut ginnaaw yoxiwul delluwut xalaatul sax dellu ginnaaw donte nag ñu baree bari ñu ngi koy attaqué waaye itam di ko wax daal ne démissionné jaare ko ci sitting bi nga xam ne waa Walfadjri bu doon nañ ko amal aljuma gii ñu génn ci kanamu seen ay locaux moom daal nee na du bàyyi kenn ñoom daal du ñu bàyyi kenn ñiy wane ci seen ay télévision loo xam ne jaaduwul moom ku man du ko def itam CNRA dina jël ay matuwaayam moom daal jàpp na ne am na nag benn argument boo xam ne moom la waa Walfadjri jël di wax ne daal mbirum lii antenne maanaam temps d'antenne la dañ ko jënd dañ leen a fay gi ci aju mu jàpp ne loolu moom xel sax da ko mënta nangu ndax nee na yow moom ñoom Walfadjri li ñuy wax ne moo tax ñu am droit def lu ni mel ñaaraat ci ginnaaw képp ci leen joxoon mise en demeure tere leen ko kon nag jàpp na ne daal bu ñu waatee lu ni mel ni bëgg ko defaat dañ leen a fay temps d'antenne mu jàpp ne loolu xel nangu ko te jàpp na itam duñ ci dellu ginnaaw mukk CNRA daal li mu fi nekkee mooy képp koo xam ne da nga fiy def loo xam ne day loo xam ne mën naa andi lu jafe-jafe xale yi réew mi duñ ko nangu ndax yenn violence yi ñuy wane télévision yi baaxul ci xale yi réew mi xale yi waruñu ko gis kon violence du nangu benn télévision di ko fi wane rawatina nga di ko def direct waata nga di ko def ay heures yoo xam ne dafay yàgg mu jàpp ne daal ñoom lu mën a xew daañu fexe ba wàccoo lenn ci ay mbir yoo xam ne état du Sénégal daf ko xaatim mu nekk ay droits internationaux yoo xam ne lu ñeel wàllum protéger xale yi la kon daal lu mën a xew Babacar Diagne daal nee na ñoom du ñu bàyyi kenn ngay wane ci say télévision ay waxtu wala rat na nga def ko direct loo xam ne daal violence lay wane di loo xam ne xale yi waruñu koo seetaan te luy woote violence moom du bàyyi kenn ci réew mi nga yor télé média di ko def ci communiqué daal la ñu génne ngir tontu ci ñi nga xam ne dañuy sàkku mu de démissionné ak lu ni mel lu ñu tontu daal mooy du ñu bàyyi kenn muy wane luy daal dugal ci xam fa xale yi violence wala mu leen loo xam ne dañuy traumatisé Mouhalim info lu ñeel wàllum wàññi njëgu lu yàq ci réewum Sénégal Abdou Karim Fofana moom xam la ne daal am na benn organe de régulation boo xam ne moom la ñuy teg ngir ñu daal di mën a nag appliquer li nga xam ne moom la état bi jël le 1er mars 2023 ci la dogal boobu war a entrer en vigueur ci réew mi léegi ci ñeel wàllum location ñu andi ci ak wàññite ki nga xam ne nag moo di ministre du commerce nag wax na ne daal ci ñi nga xam ne ñooy fay lu jege maanaam ñi nga xam ne dañuy fay lu ëpp 500 000 francs 5% leen di wàññi ñi fay lu tàmbalee ci 300 000 jëm 500 000 10% leen di wàññi ñuy fay lu tàmbalee ci 300 000 jëm suuf ñu wàññi leen 20%. Abdou Karim Fofana nag moom mu jàpp na daal lu ni mel ngir mu mën a sax il faut ñu benn commission boo xam ne moo koy saytu ñu tuddee ko commission nationale de régulation des loyers CONAREL ñoom daal la ñu fas yéenee jël ginnaaw bu état bi xaatimee dogal bi ngir mu entrer en vigueur ñoom commission boobu nag ñooy saytu ba xam nit ñi mbir mi wàccoo nañ ko waaw wala déet di loo xam ne mi ngi koo xamle ci émission Grand Série bi nga xam ne mi ngi am ci RFM seqoon ci waxtaan ak nga xam ne moo di Babacar Fall moom daal kon état bi moom waa ngi teg location bi daal ñor na ko te
te itam bu àggee ci 1er mars ba dogal bi entre en vigueur fas nañ ci yéen a taxaw borom kër yi nag wàccoo ak dogal bi Mouhalim Info. ak lu mën a xew atum 2024 man maay doon juróomeelu président bu réewum Sénégal kàddu lay bàyyi ko ci Malick Gakou moom leader bu grand parti CP président Malick Gakou daal ku am confiance ci boppam la jàpp na daal ngoonu ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bii ñu dëgmal 2024 ci élection présidentielle yi moom daal dana nekk président bu réewum Sénégal nekk juróomeelu président bu réewum Sénégal mu jàpp na daal moom loolu waxu ko rek waaye daal dafa xam ne am nay qualité yooyu tax na mu war koo mën a nekk ndax kat moom daal nee na ay loxoom set na te moom bokk na ci politiciens yi raar yu mel ne moom ci réewum Sénégal yoo xam ne VAR mosu leen a jàpp wax tey jii dara bu ëllëgee tey ñu waxaat lañeen moom daal loolu moom bokkut ak li ñu ko xamee mi ngi ko xam ne nag ci Vox Populi moom président Malick Gakou bu ñu sukkandikoo ci ba tey Malick Gakou daal nee na sénégalais yi moom xam nañ ko te moom itam xam na sénégalais yi maanaam xam na lan mooy seen bëgg-bëgg bokk na ci la sénégalais yi bëgg-bëgg emploi des jeunes xale yi mën a liggéey fexe itam ba nit ñi kenn ku nekk di mën a yëg sa bopp ci wàllum développement ci wàllum économique ak wàllum social fexe itam ba développer ay industriel ci réew mi ngir wala ay industrie ci réew mi pour xale yi ndaw ñi di ci mën di yëngu mu jàpp na kon daal moom lu mën a xew atum 2024 moom mooy doon juróomeelu président bu réewum Sénégal Mouhalim Info. Barthélémy Diatta di ab ASP ñu enlevé woon ko ca Ziguinchor maanaam ñu fëkkoon ko nee ñu ko fëkk nag xam nañ leen ay rebelle lañu daanu ñëw léegi ci yàkkale xabaar boobu ginnaaw bu ñu leen fàttalee projet bii di Mouhalim éducation yéen ñi bëgg a wéyal seenum njàng ci wàllum làkku français wala anglais itam mën ngeen a jaar ci sunu projet bii di Mouhalim éducation ngir mën a wéyal seen am njàng ki nga xam ne nag moo yor projet bi di jàmbaar lool am expérience lool ci liggéey bi di professeur Serigne Mouhamadou Lamine Diop ngeen mën a jàng par cours en ligne yow itam nga xam ne da ngaa yittewoo itam maa def cours à domicile itam mën nañ la cee taxaw képp koo xam ne yittewoo na projet bu ni mel ma ngeen a jàng nag ci anglais ak français maanaam li ñuy jàngale mooy anglais ak français bientôt itam daan ci dugal langue arabe pour ñu ko yittewoo waaye koo xam ne daal yittewoo na ko mën a woote ci numéro bii 77 342 73 60 77 342 73 60 wala numéro WhatsApp bi di 77 301 26 02 77 301 26 02 wala nag nga dem ca siège bu Mouhalim Info nekk ca Touba Darou Khoudoss fi jàkkaarloog ab bayti kon ñu yàkkali wax ci xabaar bi ñu junjoon léegi muy agent de proximité bii di ASP di ko turu Barthélémy Diatta dañu ko nag enlevé woon maanaam fëkkoon ko ca fa ñuy wax Santhiaba Mandiack di benn village boo xam ne soriwul lenn ci parc base Casamance yi nekk foofu yi waaye war naa mat 1 mois moom mii nag ñi nga xam ne daal ñoo ko jël dañoo jàppoon ne ñi fare ak César Atoute Badiate la waaye daal li nga xam ne moo mujjee am ci information dafa mel ne daal ñi ko jël bokkut ak kook yi donte nag ko jël am na lu mu laale ak kook yi waaye buñ sukkandikoo daal ci Sud FM nee ñu ñi ànd ak Louis Andrétrice waaw nee ñu daal moom ñi ànd ak moom ñoo ko jël kooku nag nee ñu ancien lieutenant la bu chef rebelle bii di César Atoute Badiate nee ñu daal moom ci boppam moo ko jël daal di ko yóbbu téye ko ba léegi war naa mat 1 mois armée bu nekk bu réewum Sénégal ña nga def lépp lu ñu man ngir daal fexe ba teg pression ci kaw rebelle yi ngir ñu bàyyi ko waaye itam wéyal seen liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def boobaak léegi daal di yaatal waaye itam fi nga xam ne fa la rebelle yi nekk yëpp ñu mën leen fa jëlee ngir mën a nag delloo si nag jàmm ca ñi nga xam ne ñoo di askanu Casamance rawatina ñu dëkk ci wet yii di Djibidione ak yeneen dëkk yi nekk wet yooyu xam ne actuellement daal armée bi ñoo ngi koy nettoyé bu baax a baax ngir rebelle yi jige fa Mouhalim Info. kon ñu jàll ci xabaar ñeel bitim réew ginnaaw bi nga xamee ne benn waxtu ci bëccëg jot na ba tegal ñaar fukki simili ak juróom xabaar yi dañ koy tàmbalee ci réewum Burkina Faso ginnaaw bu ñu sant baax gërëm suñu partenaire bi ñu ci àndal di waa Senhome Technologie ci njàppandaluk soxna Maam Jaara Bousso Leye Senhome Technologie yëngu ci wàllum médecine traditionnelle chinoise ak seen appareil analyse quantum bu xarañ bi nga xam ne junni rek nga daggee tikki teg sa loxo ci kaw appareil bi luy wéy di yaram sa bopp ba ki sànq mu génne la ko bu noppee fajal la ko bokk na ci yéen faj nag diabète asthme fibrome kyste prostate héligodylose hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum siti articulation waaye itam di am itam yeneen yu am solo yoo xam ne dañu ko fa def waaye itam seen fauteuil de massage bu am solo bii baax lool am itam sutura lool ña fay dem itam wax nañ ne baax na boo ñëwee boo toogee rek doo maam su mente yëre du ci am da ngay ñëw rek toog mu bësal la saw yaram bu baax a baax ba nga yëgaat sa bopp
rawatina nag ñi nga xam ne dañu yor ay mag ne ñu itam baax na ci ñoom loolu nga yor mag léeg-léeg ciri di xaw a faral di xaw a metti itam boo ñëwee ci seen home ñu mën laa jàppandal ci fauteuil de massage boobu bii ma ngeen a jokkoo soxna Maam Jaara bu Sëlay 33 30 déedéet 77 336 33 65 77 336 33 65 76 391 17 36 71 76 391 17 36 seen home nag bu dee yow mi yaa ngi Touba xamal ne ña nga ca héliport yow mi nekk Dakar ña nga ca Ngor route des Almadies yow mi nekk Mbour ña nga ca Carrefour Saly ña nga itam ca Ziguinchor ak ca Kaolack kon dañuy jàll ci yàkkali xabaar bu ñeel bitim réew boobu yi tàmbalee ko ca réewum Burkina Faso annoncé nañ ak officiellement ne léegi opération yi nga xam ne troupe français doon nañ ko mën ci seenum réew jeex na démb ci dimanche la ñu firndeel lu ni mel ñetti semaine ginnaaw bi waa réewum Burkina naqarloo daal accord yi leen boole ci wàllum défense nga xam ne moo taxoon ñaari réew yi di réewum Burkina Faso ak réewum France ñu déggoo woon ba amoon ay troupe français yu jógoon foofee ñëw ci réew ma daan leen jàppale ñoom ci xeexu ñi nga xam ne ñoo di jihadistes yi nekk ca réew moomee waaye daal xam leen ne kon coopération ba jeex na armée bu réewum France kon war nañoo génn réewum Burkina Faso état major général bu armée bu réewum Burkina Faso ñoo ko xamle image bii ngeen di gis mooy firndeel jeexuk àndandoo gën doon àndandoo ngir di xeex lu ñeel terroriste yi samedi bii ñu génn fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février daal doon nañ ko nag amal cérémonie ngir wane daal tàggatoo ci jàmm gi nga xam ne doon na ci diggante ñaari réew yi ci wàllum armée di réewum Burkina Faso ak réewum France kon troupe français yi ci nekkoon ci réewum Burkina Faso kon jeex na war nañoo kon dellu ñibbi ci seenum réew di France bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne état major ba ñoo ko génne Mouhalim Info. ci réewum Burkina Faso la ñuy des ak dëj bii nga xam ne bëgg nañ koo dëjal ki nga xam ne moo di Thomas Sankara nga xam ne moom daal jiite woon na réew ma ginnaaw bi itam mu ñàkk bakkanam ñun dañu ko faat nañu daal daañu ko dëjalaat wala dañu ko dëjal alxames gii ñu dëgmal ci barab bi nga xam ne daal nee ñu fa la faatoo woon moom ki fi nekkoon président bu réewum Burkina Faso àndoon ci ak fukki nit ak ñaar yoo xam daal nee ñu dañu leen a faatoon fukki fan ak juróom ci weeru octobre atum 1987 ginnaaw bi nga xam ne daal dañu doon amal coup d'état ngir nangu nguur gi ci ñoom te lañ faatoon nag nee ñu nag jël nañu dogoon nag daal leen ci nag defal dëj boo xam ne mooy dëj bi yell ki ñoom ñu bëgg koo amal nag alxames bii ñu dëgmal ca capital ba di Ouagadougou di loo xam ne itam kilifa yi ñu ngi ko xamle aljuma fukki fan ak juróom-ñaar ci février wi ñu génn porte parole bu gouvernement bu réew Burkina Faso moom moo ko xamle jàpp na ne daal moom Thomas Sankara mii li mu liggéeyal réew ma te def ko ci daal jàmbaata ci réew ma ku yelloo ñu defal ko dëj bu mu yelloo la ba tax na kon bu ñu sukkandikoo ci Emmanuel Ouedraogo daal nee na alxames bi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février li ko tàmbalee ci 9h suba maanaam heure locale daañu nag dëjël ki nga xam ne moo di Thomas Sankara di loo xam ne nag daal lépp lu ci war daañu ko def waaye daal ci tàmbali weer yu ñu nekk weeru février na moom ak njabootam moom ñoom daal d'accord ñu woon ci lu ni mel même buñ koy dëjël itam nañ ko defee ci benn barab bu bokkut ak barab bi ñu ko faate woon waaye président transition bi réew Burkina Faso di Ibrahima Traoré dafa jàpp na daal foofu lañ ko war a amale ndax Thomas Sankara mi niwul ne ak njabootam rek ñoo ko am àq ci réew ma waaye arme bi itam dañoo am àq ci moom réew ma itam dañoo am àq ci moom te war nañu koo delloo njukkal toll la mu fa def ba tax na kon daal ñoom daañu ko dëjël ci alxames gi ñu dëgmal ñaar fukk fan ak ñett ci weeru février bi ñu dëgmal kon barab ba ñu ko faate woon mook fukk ak ñaar ñuy faatu woon ci réew ma kon ginnaaw 1987 ak léegi alxames bi ñu dëgmal kon kilifa yi jël nañ dogal daal koy dëjël daj bi nga xam ne nag moo yelloo ak moom Mouhalim Info. réewum Corée du Nord defati nañu lañ daan def muy tiireeti ay missile ci géejug Japon yemuñ ci nag bi yoon daal di dànkaafu réewum États-Unis ak réewum Corée du Sud pour la première fois nag ñu amale ko ci anam wii mooy ci lu matul 48 heures maanaam lu matul ñaari fan ñu sànneenoo ci ay missile balistique ñaari missile balistique intercontinental la ñu sànni mu daal di nag daanoo ca géej gi nga xam ne moo nekk ca Japon dañu koy def nag jaare ko ci manœuvre yëngu-yëngu yi ñuy def ci wàllum daal tàggatu ci wàllum aérien gi ci aju di ko faral di def ñoom Corée du Nord nag seen missile yi comme ni ma leen ko daan waxee boo déggee ñu ne missile balistique intercontinental na mu mel a tax intercontinental mooy mën ngaa toog ci Asie ga ñu ne daal di dem nag sànni ko ca réewum
continent bu Amérique wala continent bu Afrique wala continent bu Europe ñu di ci liggéey nag yu am solo waaye tamit boog ñu ci liggéey toog yu raglu di ko faral di nag sànni ci géej gi xëy na rek daal di dànkaafu toujours jàpp ne mën naa am ëllëg ci biir ñoo ko réewum États-Unis ak réewum Corée du Sud dañuy jàppante waat jàpp na ne bis bu ñu jàppante waatee nag am nañ lu ñu mën a daal dëgërloo ba Amérique du mën ci ñoom dara wala Corée du Sud du mën ci ñoom dara kon loolu mooy xabaar bi Mouhalim Info. jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yu Mouhalim Info kon lii mooy li nga xam ne amoon nañ ko ci xabaar subaak léegi tey jii altine ñaar fukki fan ci weeru février ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru wolof ndayu koor di weeru rajab kon tey mooy séntu bu njëkk ngir lu ñeel weeru baraxlu dañ leen ko toppal ci biir Mouhalim Info incha allah rabbi bu ngoon jotee di sant baax di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo am qualité ci groupe Mouhalim Info di fi xabaar nuyu waa groupe Touba Visuel di nuyu waa groupe Mbacke Kadior TV di nuyu waa groupe No Stress Bil Ihsan association sportive Sénégal comité directeur Silatou Rahim Info waa Maqama production waa itam waa Gambi ci njiital groupe Ibrahima Ndiaye Gambia ñiy topp ci Europe Amérique Afrique ñëpp ñi leen di jaajëfal di wax ne seen qualité mooy sunu sak jox leen dig daje nag fii ak guddi ci xabaaru guddi gi lu may loolu nag xabaar bu jàmp bu ñu ko amee ñu tënkal leen ko jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.